bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin kon niñ leen ko waxee woon léegi rek bi ñuy jël ay kaddu ci Baye Adama Sarr noonu lañ koy wéyale ndax kilifa yi ahlu xasida gi ñëpp a ngi fii ci Daarul Minnan ci ndigal loolu yi ñu waxoon léegi yàlla dogal nag kilifa gi nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko muy sunu waajur sunu baay sunu maam Baye Alioune Diop Muxaddamatul Xidma nga xam ne diiwaanu ahlu xasida bépp moom la Serigne Hamsatu Mbàkke teg ko ci loxoom jiital ko ci sunu kanam te mu mate ko sekk Baye Alioune bés bi noo ko gisandoo yëgandoo ko ku ci nekk mu def ci loo man ak loo mënut nun ñi nga xam ne nag ñooy ahlu xasida ñu ñëw teew si fii yàlla dogal ñu dalal ñu fii ci kër mu jàkkaarloog jumaa ji ñu yendu ci xasida yi ak bernde Baye Alioune xasida boo nu bëggoon a wax ni mu lëkkaloo ak sikrullah bismillah loolu daal lañu bëggoon a laaj xasida ni mu lëkkaloo ak sikrullah. ndeysaan wala xanaa mu gën a santaat yàlla rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole cant ak ngërëm Cheikhul Khadim mi sunu yaakaar tey ak ëllëg di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu gën a wér te gën fee yàgg te ay ndamam di gën di dolliku te na ànd koog moom ci barkeb xasaayid yi waaw moom de day mel ne xasida yi mooy ngën ki zikrullahi ndax bu ñuy wax zikrullahi muy tudd suñu borom subhanahu wa taala bari na ay yoon yu ñuy tuddee yàlla waaye yoon wi ci gën a rëy ci gën cee màgg mooy baat bii ñuy wax te ñu yendoo ko fii tey ci ndigal sëñ Muntaxa muy laa ilaha illallah mooy baat bi gën a rëy ci baat bu ñuy tudd ca muy bàyyi ko ci aw làmmiñ sëriñ bi nee na mooy li gën ci luy bàyyi ko ci aw làmmiñ ba noppi wax ne joxe ndigal ci ne nun murid yi nan koy baril kon ñoo ngi ci biir ndigalal sëñ Tuubaa xasida yi nag maanaam day jibay sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa di xejju boromam di waane woo xam ne lépp lu suñ borom yor ci lu baax ca waajaloon ko ngir bindee fii loolee Serigne Touba lijjanti na ci boromam ba boromam teg ko ci loxoom lépp mu tabbal ko ci biir xasida yi nga xam ne Serigne bi day root ci boromam di root ci sallallahu alayhi wa sallam di sotti ci ndaal Serigne Touba nag mooy xasida yi nga xam ne alxuraan moo gën a màgg ci lu wàcc ci kaw suuf nga xam ne moom du mbindeef jëmmi suñ borom la alxuraan moom yi ak i mbootam ak i barkeem nga xam ne mooy ngën gi zikkar mooy alxuraan mbootum alxuraan ak barkeem alxuraan ak yi mu làmboo yëpp ci xam-xam suñ borom may na ko Serigne Touba denc ko ci xasaayitam yi muy barakatul qur'ani wal ulumi lii xaada yumnaha ila taalimi kon alxuraan ak i njëriñam lépp mi ngi ci biir xasida Serigne Touba yi laa ilaha illallah mii ñuy tudd di ko wax alali Serigne Touba la ila tawalifi yaqudullahu asrara la ilaha illallah anwara la ilaha illallah irshada la ilaha illallah lépp la ilaha illallah sun borom jox na ko Serigne Touba tabbal ko ci biir xasida yi liñ max jëmi xamata faraxa rek la wax maanaam suñ borom na nga dajale mbooleem li tàqali ko woon minal xayraat yi ci yiw yi ci sama xasaayid yi kon mbooleem njariñ yi mi ngi ci biir xasida yi Sëñ Touba yi sëñ Muntaxa nag yàlla na ko yàlla dolli ak wér dolli ko fan wu gudd dolli koo dëgëral te may nu nun murid yi ñu dégg sëñ Muntaxa ndax yërmandeem ju réy ji yàgg na ci xool leen ci man waaye ba mu koy wax ay gone yu yëngu taxuloon murid yëpp la bëgg ñu xool ci moom ngir ndax yàlla ñu mën a am Sëñ Tuubaa ndax moom wax na ne bu ma demee ba yomal xiyam ma am yërmande yàlla am njëgalal yàlla ci aw ma ngërëmal Sëñ Tuubaa du ma saf loolu ab jàngale bu rëy la maanaam képp kuñ tëral ci kóosu bàmmeel di la waaj a denc ci biir ñu xool la biir ak biti amoo ngërëmal Sëñ Tuubaa gàcce ngay dekk waale yàlla nañ ci yàlla musal ndax kat ku ngeen di dégg ci gaa yu baax yi la tàmbalee ci Adama Abul Bachar ba ci gaa yu baax yi ànd na Yonent sallallahu alayhi wasallam ñi leen wutu seen ginnaaw kenn ku ci ne lijjanti ba Sëñ Tuubaa ne la jërëjëf ñëpp ngi ci ginnaaw Sëñ Tuubaa kon nun murid yi bu ñu nekk ci ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ topp bëgg di taxawaale ko tendeefal
mbooloo mu bari dana dox suñu digg ak sëñ Tuubaa ëllëg ndax li fi jaar ci ay kàngam bari na te ñëpp ci ginnaaw sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa la yàlla jiital mboolem ñi jëm ci yàlla ci am ngërëmal yàlla sëñ Tuubaa ne ci seen kanam kon ñëpp ngi topp ci ginnaaw sëñ Tuubaa kon murit bu bëgg a teg bët sëñ Tuubaa war ngaa dolli yitte te sëñ Tuubaa doxin wi daa gaaw sëñ Tuubaa boo ko séenee ne soo xefee boo xoolee doo ko gisaat moo tax boo ko xasee na jàkk bul xef kon nag sëñ Muntaxa lim nuy wax bis bi lañu di ko dégg léeg-léeg mu jëf ñu jàpp na jëf la waaye jëf ji ay wax la lal jëfi teyam ji ak jëfam ji di ñëw ci alxames ji di ñëw ay wax la murit lay waxal ndax àdduna yëngu na ba këf ñu bari ba këfaale ci yoon wi mbooloo mu bari këfaale kilifa yu bari te Sëñ Abdou Lahad nee woon na àdduna lu mu am ci man da koo sàcc te maa ngi topp tàngam fu ma ko jotee dama koy nangu nun bu nu amee jom waruñoo seq ak àdduna dara ndax sunu sëriñ musta xëy ngir àdduna musta gont ngir àdduna kon àdduna amul njariñ nan bàyyi àdduna ci ginnaaw won ko gannaaw dëgmal sëñ Tuubaa te man koo gestu te lii boo ko waxee ab ragal day tiit te du xañ a dara wan àdduna gannaaw dëgmal yàlla muy sëñ Tuubaa du xañ a dara bu fekkoon ne wan àdduna gannaaw dëgmal yàlla day xañ a dara sëñ Tuubaa mooy gën a ñàkk ci bindeef yi ndax sëñ Muntaxa mii nee na biñ ko gisee biñ ko noppee gis ci boromam la nekk te teewut lu waay baax la ci àdduna su naree texe balaa am xelama dal da koo jëbal sëñ Tuubaa kon nan woon gannaaw àdduna ci dëgmal yàlla dëgmal sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa nag daa bëgg ñu nekk ci benn diggante su ko defee danañ mucc ci coow yi mucc ci xëccoo yi diggante bi mooy ban mooy diggante yàlla ak yonentam ab murit daa war di xëy ci yàlla di gont ci yonent bi fi ne yàlla ji suñ Muntaxa di woo mooy turam wii alxamis tey ji alxamis yàlla la moom rek la ñuy bakk ba alxamis ji dellusee ñu jëm fan ca jumaa ja ne ci xasida yi mooy kan mooy sallallahu alayhi wa sallam sëñ Muntaxa daa bëgg ñu ne ci diggante boobu yi maanaam nañuy xëy ci yàlla di gont ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yëngu yi xew ci réew mi kii ñu ne moo jiite réew mi ci ak borom ak bonam wër na àdduna ñëpp xam nañ ko waaye bonam googu li muy bon mënut a wàññi ko dëggal jëm ci sëñ Tuubaa dara ndax li sëñ Tuubaa waaj ci ay xéewal ak jàmm ak dolli ko ci ab muritam bonu benn waay mënu koo gàllankoor keneen kuñ mën a yaakaar ba mu jaral leen joxe seen bakkan kookee lu mu mën a lijjanti mënuñoo jariñ dara lu doon tarfat ay ni ndax bu doon jàmbaar ba mën a egg fa yàlla nekk fa njariñal yàlla yi nekkoon mu ne njariñ laa jël si du fa fekk dara ndax lu fa doon njariñ te ñaara jariñ bindee fi suñ borom teg na ko ci loxo sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa wax ñu ko mu leer nafa ani wa biya yan fa ul wara naf ul wara mi ngi ci loxol sëñ Tuubaa kon ki nga xam ne moo la mën a musal ci lor yi ba du agsi ci yow man laa jox njariñ yi ba ngay jariñu fii ak fañ jëm bu ñu ko jëndee dara nañ bàyyi àdduna ak seen coow ak seen xëccoo te dëgmal sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa wax na barki dem wax ju rëy def ne dama ne yunn àdduna gisuma lu ma xam ma ne wëlbët na dann sëñ Tuubaa boppam taxul muy wax nun lay wax te fi na koo seen muy dox bu la ko wax bu la ko waxul laxas na àdduna ab tànk ba mu dëgër li ci des mu jox ko sëñ Tuubaa nañ ko laqar ci ba mu set ni jébbal lépp sëñ Tuubaa ci bàyyi ko suñu bopp loolu daal la sëñ Muntaxa di jàngale man loolu laa dégg ci bis bi yàlla nañ sëñ Tuubaa gàttandu ak tawfeexam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu ay Alioune Diop muxaddamaatul xidma waaye jawriinu diwaanu ahlu xasida ñu fàttali leen diwaanu ahlu xasida bu ñu ko waxee mooy mbooloo mi nga xam ne fu ñu mën a ne ci àdduna mooy ñi def ay bésu xasida ngir jëmi borom Tuubaa ndax xam ne ni mu ko waxee léegi ne xasida yi mooy sikrullah ci la ne mu am nag lu mu wax lu am solo jële ko ci xasida gu ñuy wax minnanul baaxil xadim yaakaar naa ne Baye Aliou xasida ga borom Tuubaa dafa jëkk wax ne yaqudu lii wala yaqudu mini ila liman shi'tu bi isni mina da wax ne nafaani wa biya yan fahul wara xasida googu damaa dégg ñu mel ni yow mag ñi di wax ne daa mel ni mooy bàkku borom Tuubaa bàkku li ñuy wax bàkku waaw moom laa bëggoon na leelu ba xam ndax aw déggin la wala ndax noonu la waa xam nga xasida yi ay tolluwaay la ci sëriñ bi xasida yi ay tolluwaay la ci sëriñ bi daa am xasida yoo xam ne sëriñ bi da koo liggéey ngir tuubal boromam
ngir maanaam fóot ab xolam ngir setal ko ba mu set wicc mu duy ko yàlla ba mu fees yooyu xasida mën nañ cee tudd majmaa bu ñuy wax saadatul muridina boo ko xoolee sax xasida goo ci gis rek ci xol lay wax alxalboog xataabaak raaya yooyu yëpp ci xol la sëñ bi wax ndax maanaam xol bu defaruwut dara du baax faaw xol bi defaru bi sëñ bi maanaam bi mu jógee ci maître boobu nag bi daal di sóobu ci liggéey bi mooy lan mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak du julli ci moom ndax lu waay di wut ci yàlla te jaaru ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola xalset na koo ñàkk sëriñ bi mu xamee loolu nag mu jël yonent bi doxale ko digg ba yàlla ndax yàlla moo ne man yutihi rasoola faqat atahala man yutihi rasoola faqat atahala ku topp ci yonent bi da nga egsi ci man te boo egsee loo bëgg ma jox la ko sëriñ bi nag dan na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di julli ci moom ak ci di ko tagg mu dox tuuti nag ñu gase ko ak noonu jamonoom mu jël xasida yoo xam ne xasida yi jihaad la di jihaad ak ñoom ci xasida yi ba yegg na ci wax ne sunu borom xamal na ko ne benn bayit boo ko bindee ci sa xasida yi jihaad yi mboolem way wedd yi muy yéefar yi ñoom ñëpp danañ faatoondoo ci mbas waaye sëriñ bi yërmandeem ji bari tax mu daal di téye loxoom ngir lan ngir jëm yàlla mi nga xam ne moo leen bind te bindul dara ci neen mu terale ko yàlla bàyyi xasida yi tagg yi ngir musal yëfar yi ci seen toroxtaane jooju ak seen deegu bas googee am xasida yoo xam ne nag xasida yi sant la. maa ngi tuub ndax ñëpp a ngi lay déglu xasida jihaat yooyu yan nga ñu ci mën a limal. maanaam xasida yi jihaat yi xasida yu baree bari la maanaam mën nañ cee tudd rek genn xasida goo xam ne bi muy sóobu jihaat bi rek moom la duggee jihaat bi muy asmaul badrin asirul ma abrari asmaul badrin yooyu xasida yi jihaat lañu ak yeneen laysal birru bari na daal waaye xasida la yoo xam ne xasida yi jihaat la egg na sax ci xasida yi nga xam ne ci waxtu woowu loo ko bind dontale waxu ci lu ay jihaat it xasida yi moom ay jihaat lañ ndax sëriñ bi la yàlla defal maanaam ñaari baaraamam yi muy téye xalimaam muy loxoom boobu di jëm ci kayit gi moom la ko yàlla defal muy jaasi joo xam ne dañ koo tooke yaminu alal ahdaahi sayfun muannadun nga xam ne sëñ bi bu dee tagg yonent sallallahu alayhi wasallam te jublu ci jihaat it maanaam tagg woowee ma ngay toroxal yëfar yi ma nga leen di rey ma ngay lakk seytaane ma ngi koy toroxal ma ngi koy dàq muy daw loolu sëriñ bee ndax sëriñ bi mbiram léeg-léeg maanaa bayit yi du bokk sax ak taxawaayu bayit yi la muy jëf ndax maanaam baatu xasida ñu ngi ko daggee ci xasdu ak jublu sëriñ bi lu mu jublu rek loolu la xasida gi def xasida goo gis mën na lépp xasida goo gis mën na lépp fi mu ne am na ñoo xam ne bu ñuy xeex ci mooy bi la ñuy xeexee buñ soxlaa xeewal mu mitu la ñuy woo ñooñu dañoo dégg xasida yi xasida bu goo gis mën na lépp bi sëñ bi jimbisee ci géej gi nag xasida yi fi liggéeyet ay xasida yi sant la borom moom buñ ko jàppee xasida yi ñaan ndax sëñ bi li muy ñaan ci xasida yi suñ borom may na ko wonopi waaye da ko ne dee ma ñaan li ma la may dee ma ko ñaan ndax yow ni ngay ñaan damaa neex waaye sëñ bi may nañ ko njëkk muy ñaan min nañu baaxil xadim nag xasida ak pay la sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaakaar na ne sama tukki bi ma tukki woon ci géej gi dafa yem ak tukki bi ma tukki woon gànnaar dof buy say nga tukki géej gi de moom obligé la woon waaye tukki gànnaar gi ak pay rek la minul baaxil xadim nag mooy pay gi gànnaar lañ ko fayee moo tax seen blaat dane turandoo jëmm ji baax ji Cheikh Abdoul Ahad dane mbër waade bu ubbee làmb nga xam ne daan na mbër yëpp ba gisatu ko mbër yi nu muy def ñu ne ko day jël ak sengoram ñu di ko tëggal muy tuus di wër de géew bi mu ne mi noonu bàyyil xarit mooy sengoor ak sëñ Tuubaa daal di ne ku déggoon xasida gi te mën a dessiné bayit bu mu wax rëdd aw rëdd bu noppee jëmmi sëñ Tuubaa lay gis mi noonu baaxil xadim fii moo jizaati raaxil maxloom bu ko wëri feneen mooy sëñ Tuubaa mooy min noonu baaxil xadim bi ngay dégg mooy sëñ Tuubaa ba di lan
fi mujizaati raaxil maxdum kéemaan yonent bi la moom sëñ Tuubaa mooy Minanul Baaqil Xadiim moo tax mbir yi demee noonu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.